xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Madiambal Diagne te ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba mu dawee daal di dem ca Paris la France daal di fay toog yëkkati na ay ŋàññ daal di koy jëmale ci jëmm kii di maître Bamba Cissé di ministre de l'intérieur ginnaaw ba kookee jëlee ndogal daal di tekki ay nombal tànku haut gradé yu daan liggéey ci force de défense et de sécurité yi ci réewu Sénégal si li ni mel kii di Madiambal Diagne ne si luñ ko tegewut woon loxo ba muy génn ci réewu Sénégal li ni mel daal di nay sabab kii di maître Bamba Cissé daal di jël ndogal daal di daaxalu ku jiite woon division des investigations criminelles bii di DIC waaye tamit daal di daaxalu ki nga xam ne moom moo nekkoon commissaire spécial bu aéroport international bu Blaise Diagne nee nag kii di maître Bamba Cissé lan la bëggoon ndax daa bëggoon waa DIC daal di koy jàpp daal di koy tëj ci kaso bi ci lu mu bëggoon a génn ci réewu Sénégal wala ndax daa bëggoon waa police de l'air et des territoires daal di koy jàpp daal di koy tëj ci kaso bi ci lu mu bëggoon a daal di génn ci réewu Sénégal mel ni que ne droit de circuler librement te muy akub droit fondamental dañ koy tere léegi ci réewu Sénégal ne lu leer ba am moom mooy que ne ñooñee defuñ waxuñ lu war a daal di sabab kii di maître Bamba Cissé di actuel ministre de l'intérieur ci réewu Sénégal jël ndogal daal di tekki seeni nombal tànk ba noppi daal di jël ñeneen daal di leen di tabb ci poste yi nga xam ne moom lañ daan occupé ne lu leer ba am moom mooy que ne ndogal loolee ndogal la boo xam ne tëddeewut njaaxaanaay te kii di maître Bamba Cissé di ministre de l'intérieur jëloon na ko daal di koy teg ci ay haut gradé yu daal di nekk ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.